سمونا به واحتوينا المنى وهسنا به خير كنز الغنى نمته جدود الكرام إلى العلي والهدى والصفا فانتمى مجيب مجاب رضا مرتضى نجيب وحيد فريد سما نفيس جلي خفي نجي عليم خبير حكيم ذكي هو المصطفى المنتخى المجتبى رئيس الكرام جزيل اللها أحب البكي الكريم العلي وأرجو به من لدنه الرضا أحب البكي الكريم العلي وأرجو به من لدنه الرضا سمونا به واحتوينا المنى وهسنا به خير كنز الغنى نمته جدود الكرام إلى العلي والهدى والصفا فانتمى مجيب مجاب رضا مرتضى نجيب وحيد فريد سما نفيس جلي خفي نجي عليم خبير حكيم ذكي ginnaaw bi ñu jugee nag ci bërëb boobu di bëgg Baye Sam Diaw Mansour daan nañu dem fii nga xam ne mooy Ngijaan fekk fa tamit jëmm ji nga xam ne moo fa nekkal jamono ji Serigne Cheikh Diaw Mansour muy Baye Sayer Diaw bi ñu demee nag am nañu ay kàddu yu soññee ak kàddu yu fàttali yi ñu defal ci digganteem ak dëkk bi waaye diggante dëkk bi sos gi taarixu dëkk bi ak lenn ci soññee yoo xam ne ni jëm na ci mbooleem fédération bi ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci jamono ji ginnaaw bi nag mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom ci dëkk bu sell bii di Ngijaan leeral ci lu am solo lool. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baalu àq di leen sant bu baax ci taxawaay bi ndax lii day lu am solo te di leen sant it maanaam taxawaay bii ngeen taxaw ni bi ngeen ko tàmbalee ba léegi ci ndigalee sëñ Cheikh Diaw mi nga xam ne si mooy sunu kilifa yabal leen ngeen ñëw fii topp fii Cheikh Mansour njabootam gi yëpp ngir bu ëllëgee ñii ñëw mën a xam li ñu fi fekkoon lan la di sant baax nag ci coono bii ngeen daj ndax dañu wax ne waa andi sikru saalihin tansiru rahma fàttaliku gaa yu baaxee bu ñu koy def sunu borom day wàcc yërmandeem gi te ñooñu ñu mat a fàttaliku lañ ndax coono bu nekk daj nañ ko ngir lislaam ngir ëllëg ñiy ñëw mën a xam fi ñu teg seen tànk ci loolu nag li may wax ci lu gàtt ci dëkk bi nga xam si moom bokk na ci dëkk baay suñu jawi waaye mën naa ne ab coonaa ko sañcoon ak ku mettit waaye loolu lépp ñu def ko ngir Sëñ Tuubaa ak ngir yàlla ak ëllëg ñi ñëw mën am fu ñu jariñoo ndax man dëkk bi ci gàttal rek ci mettit fekk naa fi loo xam ne si entraînement ak Baye Modou Fall Diaw mii ñu dem roote ji mbul te loolu xam nga jamono ji méttee métti loolu ndax ñàkkum ndox te fii ak mbul war naa mat fukki kilomètre wala lu tegal bu loolu wee itam ñuy sant sëñ Cheikh bu baax di ko gërëm ndax wax dëgg yàlla taxawu na kër gi nam ko war a taxawa dara manqué wu ci di sant it taalibe yi ci liggéey yi weesu ak yi ñëw yëpp ndax ñoom it toujours li ma ko daa wax rek jamono neexut te lu ñëw ñu defee ko nañu ko war a defee sonn ca bàyyi seen nit yëpp nekk ca ba mu am loolu lépp ñoo ngi leen ci sant di ñaan yàlla suñu borom mu gën ñoo taxaw gën ñoo dooleel bañ gën ko mënoon ndax dara amul solo lu dul liggéey Sëñ Tuubaa ndax am na góor gu daa wax ne Sëñ Tuubaa de ba mu ñaanee suñu borom ba mu ubbil ko buntu magasin xéewale mi nee na fekk fa dara lu gën ak taalibe nee na soo fekkoon lu gën ak taalibe am na sañ-sañu ñaan ko ñu may ko waaye dafa fekk lu gën loola moo tax ba mu fa demee ñu ubbil ko magasin xéewale la fa gën la jël muy ak taalibe kon nag yàlla ñu suñu borom ak taalibe def ñu ay saadix ci barke Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara
di leen balu xaq tey baal ñëpp aq di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal di ñaanal ñëpp jàmm xéewal tawfiq ak tayshir saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen di nuyu bu baax kilifa daara ji di dëkk bi di Ngijaan Sall mu di Baye Saïd Diaw mi toog di leer ci leeri Baye Serigne Diaw Mansour yi moog mbooleem rakkam yi fi nekkal ñëpp Serigne Mbacke Diaw Serigne Saalihu Diaw Serigne Abdoulahi ak Serigne Abdou Fatah ak mbooleem soxna yi ci biir ñëpp ci njiital suñu yaay soxna Diop ak soxna yi fi ne ñëpp ñu ngi leen di nuyu bàyyiwuñu kenn di nuyu itam bokki dëkkandoo yi ñu toogal ñëpp ñuy waa Ngijaan séeréer di waa kër Baye Daouda Yadd ñoom bu ko defee ni ko mbokk yi sàkkoo rek muy fédération bi nga xam ne ñu ngi jóg di xeeñtu mbooleem dëkki Cheikh Mansour yi ak njabootam gi di mbooleem koo xamante ne ni rek waa ahlu Mansour la ni ko sëñ Maguette waxee léegi ñu jaar ci ay dëkk ba agsi fii ci Ngijaan ñu fas yéene leen a xamale ak dëkk bi kon Ngijaan Sall mi ngi doon dëkk boo xamante ne nii mi ngi placé wu ci département Ndiarème muy Diourbel région Diourbel kon maa ngi jéggulu mi ngi placé ci région Diourbel département Mbacké arrondissement Kayal commune bu Ndioumane nekk ci diggante ay dëkk yoo xamante ne nii itam dëkk yu mag lañ muy di diggante Touba mu féete ko bëj Saalum ak Gosaas féete ko bëj Gànnaar Gosaas féete ko bëj Saalum Touba féete ko bëj Gànnaar penk bi ñu fi Mbar féete ko fi ak Jurbel ci sow yeneen dëkk yi nga xam ne itam ñoom la gën a jegeel fii ci tund wi nekk ci diggante Jaw di dëkkub Serigne Saïd Diaw ak bustaanul aarifina gi nga xam ne Cheikh Mansour moo ko sañcaloon boppam dëkk yooyu ñooy yi ko séq soriwul it fu ñuy wax Mbul Kayal kon ak daara yi nga xam ne mooy daara yi Sëñ Saaliwu yi di njàpp ndal ndooka ak Ngijaan yooyu yëpp ñoo ko wër kon loolu mooy Ngijaan ak fi mu placé wu Ngijaan nag ki nga xam ne moo ko sosoon di Serigne Youssoufa Sall di muritu Cheikh Mansour Diaw ba doonoon jàmbaar joo xamante ne ni borom xam-xam bu mag la woon daan jàngale ci dëkk bi alquranul karim sancoon ko ngir jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne Touba yoroon fi daara di jàngale alquran waaye di yar nit ñi di leen nampatal itam ci sëriñ bi moom Serigne Youssoufa Sall moomu mooy waajuru Baay Abdoulahi Sall mi ngeen xamoon ci kër gi mu doon jàmbaar joo xamante ne nii ku ko xam rek xam kan moo doonoon Baay Youssoufa Sall di waajuru Baay Mut Sall mi nekkoon fii ci Jawe di waajuru Baay Cheikh Sall moom itam ku ne xamoon na ko ci wetu Serigne Cheikh Diaw Mansour waaye di waajuru Baay Baraan Sall ñoom ñëpp njabootam googu ñu lim koo ci xool rek xam ne fa ñu bàyyi ko jàmbaar rek la mën a doon kon kooku moo doonoon maam Youssoufa Sall maam Youssoufa Sall itam bi muy sanc dëkk bi mu sanc ko ci ndigalal Serigne Cheikh Mansour ak Serigne Saïd Diaw waaye àndoon ak sanc boobee ay mag yoo xamante ne nii ñoo àndoon ak moom sanc dëkk bi doon ay mag yi taalibe yoo xamante ni li ñu wax ci maam Youssoufa Sall rek ñoom itam moo nekkoon ci ñoom bokk na ca mag ñooñee suñu maam di maam Baraan Ndiaye di waajuru Baye Serigne Ndiaye mi nga xam ne bokk na ci ñi Baye Sëñ Diaw njëkkoon a dénk dëkk bi mu yoroon village bi ak Baye Youssoufa Ndiaye ginnaaw Baye Serigne Ndiaye it moom la ko dénkaatoon mooy seen waajur kon moom itam loolu dana doy ci xamle kan mooy maam Baraan Ndiaye moo maam Youssoufa Sall ñoo bokkoon gor dëkk bi mu goree ba noppi mu daggal ko ay toolam ak mboolem mag ñim ko seqaloon bokkoon na ca mag ñooñee maam Abdou Anta Diop di waajuru Baye Saliwu Diop mii ne woon Jawe ak Baye Mëlloo Diop Baye Taala Diop ak seeni rakk ñoom ñëpp ci gàttal ndax waxtu wi moo ñu ko moyut ba nekk di lim njaboot gi yëpp day xaw a metti waaye bu ñu tuddee ñooñu rek mu yóbbaale ñu ciy des bokkoon na ca mag ñooñee maam Abdou Faali Fay doonoon moom itam nijaay ci Baye Youssoufa Ndiaye mi ngeen xam waaye di waajuru soxna Nday Fay mi nga xam ne moom la nijaay Baye Taala Diop yoroon fii ci kër gi bokkoon na ca mag ñooñee ba lay Abdou Baye Madou Makhtar Bey di nijaay ci Baye Serigne Diaw Mansour moo doonoon waajuru Baye Baara Bey ak Baye Maguette Bey ñoom mi ngeen xam moom itam ca mag ñooñe la bokkoon na ca mag ñooñe itam
Baye Madou Gaye moom itam di waajuru Baye Mat Diop Gaye mi ngeen xam ak soxna Khady Gaye mi nga xamante ni moo nekk fee ci kër Alsaan bokk ak Baara Gaye benn waajur wu jigéen bokkoon na ca mag ñooñu itam Baye Alsaan Gaye di waajuru Baye Baara Gaye mi ngeen xamoon fii nekkoon fii ci kër Baye Youssoufa Ndiaye kon moom itam ci mag ñooña la bokkoon waaye bokkoon na ca Baye ma Sall mi nga xam ne moo doonoon waajuru Baye Gàdd Sall mi ne woon fii ci biir kër gi kon ci ab gàttal rek mag ñooñu bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la àndaloon di sanc dëkk bi nag mi ngi digaloo ba tey ak yeneen dëkk yoo xam ne ñoo ko wër fii daanaka loolu sax ñëwoon na fee mujj fu ci mel ne Ngijaan séeréer gii suñ bokk yi dëkk di dëkk boo xam ne ku ñuy wax Biram Yaasin Tine moo ko sancoon waaye digaloowaat ak ci wet gi fu ñuy wax kër Ndajuuf muy kuñ doon wax Ndajuuf moom itam mu ngi digaloog ay tool Ngijaan gi ak fi ñuy wax Ndoka Saar ak Ndoka Sidi te léegi mu nekk ci loxoy njabootuk Serigne Salihu Mbacke radiyallahu taala anhu bokk na ci itam dëkk yi mu falanceeroon yi nga xam ne ñoom la bokkal aw dikk mu di Touba Murit di daare Serigne Abdoul Akram Mbacke yaakaar naa ab sëtam mi ngi fii teew ci mbooloo mi di Serigne Abdoul Ahad Mbacke bokkoon na ci itam ñi mu digalool fii ay tool kër Sàmmoo di Jóob mii nga xamante ni fi la ñoom am di fay ñoom dëkk ak waa Njuufeen ñooñu bokkoon na ci ñim digalool ba léegi kër Ousmane Ñang di kër Baye ma Yoro Ñang mi ngeen xamoon fii ak fi ñuy wax Paaleen Baye Modou Fall ñoom dëkkoon fi kon ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñoom la digalooloon ay tool ñu wër ko kon loolu moo di li nga xamante ne nii ci gàttal daal moo di Ngijaan ak ñi nga xam ne ñoom la digalooloon ay tool kon bu ko defee gannaaw waxtu bi daf ñoo xoj bari na xaj na luñ ci waroon a mën a wax lu baree bari waaye ñu gàttal ko foofu rek ngir mën a continuer liggéey bi ak yi ñu dese yëpp ci suñu kanam ñu mën koo mottali ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi mbooleem ñi fi teew ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jéggalu ci kàddu yi ñu doon yëkkati ci suñu kanam kilifa yi te doonul loo xamante ne nii lu war la xanaa ndigal a ko waral rek bu ko defee lu ci jub ñu ngi koy sant suñu borom bi tabaraka wa taala lu ci dëng itam ñoo ngi leen koy jéggalu di ko tuubal suñu borom xam ne matadik doomu aadama la in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum yéen mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak sant di ko baal wax di ko baal ak yal nañu yàlla boole baal man nag maanaam awma solo ci maanaam ci dëkk bi ndax yàgguma fi lool waaye li ma fi jot a fekk am na ci lu ma mën a wax maanaam Baye Sëñ Jaw Mansoor yal na yàlla yokk leeram Baye Sëñ Seex Jaw yal na fi yàgg ànd ak weer ak taalibe yi ñun de man de li ma fi nekk jamono ma jóge réew ma ñëw fii gone maanaam doon naa mag sax bekk waaye bi ma ñëwee fii Baye Sëñ Jaw laa fekk ak Baye Gàdd Sall ak Baye Yuusu ak Modou Fall Jaw ak Baye Talla Diop ñooñu laay fekk ak baara gi léegi maanaam li ma xamoon ci kër gi mooy yar taalube lu baax digle lu baax tere lu bon man loolu laa fi xamoon li ma fi xam itam mooy képp loo xam ne Baye Modou Fall bi mu nekkaree Baye Sëñ Jaw fii luy waaye mën a jóge ca séeréer nga wut si ko fii yàlla xam na ne jox na la ko Baye Fa Njaay mi dëkkoon fii doonoon chef du village xam naa suñu kilifa la woon suñu waajur la woon ñun itam ñoom ñoo dëkkoon fii mu yor village bi waaye mosuñ ci am benn jafe-jafe benoonu muy dem Touba maanaam li nga xam ne moo indi Baye sa Alassane gi ci sa village bi Baye Diib Yat mooy suñ kilifa mooy suñ nijaay yàlla na ko yàlla xaree àjjana ba ko Baye Sëñ Jaw ne dama bëgg ku des ci village bi maanaam de ko ne Baye Diib de ko ne Baye Daawda de ko ne léegi village bi jox ko san gi ndong mi nga xam ne sama jërbaat la ndax moom sama jërbaat la sama doom la moo yor sama tànk léegi jox ko village bi ci li nga xam ne moom laa ci xam léegi ba mu defee noonu yàlla dogal Baye di wax noonu léegi ñu jox Alassane gi village bi ba tey Alassane gi moo yor village bi fi ñu toll nii itam dëkk bii di dëkku Ngijaan bañ fi nekkee léegi ci yar ak taalu bi lañ fi nekkee mosuñu am benn jafe-jafe ci loo xam ne du yar ak taalu bi maanaam ñun moom ay taalu bi rek lañu mënuñu dara xamuñu dara si seen ginnaaw rek lañ topp jaw
la nga xam ne moom lañ doon dund lañ toppee woon Baye Serigne Diaw ba tey képp ku fa xam ne ci Baye Serigne Diaw nga bokk ñu ngi ci ginnaawam guddeeg bëccëg amuñu fenn gisuñu fenn xamuñu fenn ñoom rek lañ xam wasalaam. ñoo ngi nuyu Serigne Sayer ak mbooloo mi fi daje ñëpp noonu lay ñaanal itam Serigne Cheikh Diaw mi njabootu Baye Serigne Diaw Mansour mu yàgg a jiite kër gi lool ñoo ngi ko ñaanal bu baax a baax di ñaan yàlla may ko wér di xam ne Baye Serigne Diaw Mansour jëm la joo xam ne ku jëfe la ay waxtaanal ndax Baye Serigne Diaw Cheikh Mansour moom la Serigne Touba Cheikhal gërëm ko waaye Baye Serigne Diaw li ñu fekkee ci moom ci jëf dafa doon jëf joo xam ne mote na ba nga xam ne bu fekkoonte ne jëf na ko te dina ko doon waaju doomu Cheikh Mansour Diaw itam moom lim liggéeyal ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké liggéey ko ci Serigne Mbacké Mohamed ba ci Serigne Moustapha Mohamed mi loolu rek mën naa defar léppam ñun nag li ñu booleeg moom dañoo gis muy waaxu nag ci yoon woo xam ne ku bëgg a dem gis kuy waaxu da ngay topp ci moom moo ñu boole ñu ngi ko njëkk a ràññee ba ñuy góor Tuuba Belal ndox ma manqué lool xéwal yi manqué lool lu ñëw mu jox ko dongo yi ñu jëfandikoo ko bu fa mu toog daa mujj miiri keroog laa soog a xam kii mooy Baye Serigne Diaw Mansour mu jàmbaar yoo xam ne kenn jot ko baax ba jot ko wala liggéey ba jot ko yombut loolu nag dafa am lu ko ci yàlla fee lam ko fee bokk na ci njaboot gu jub ndax bari na kër yoo xam ne day dem ba borom kër ga jóge fa kër ga dellu gannaaw te këram gi dafa yokk bu baax a baax a baax a baax a baax a baax na nga xam ne noonu la nga xam ne noonu la sëñ Mbacké Mohamed waxoon keroog bañ koy rob sëñ Mbacké def ne woon fii mu ñëw tey de fekku fi ku ko gën fekku ku ko gën loolu nag jëf ju baax ak liggéeyal sëñ Tuubaa moo ko may ñu sant yàlla bu baax itam ndax yàlla da ko may njaboot goo xam ne dañoo doon benn góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñëpp amul kenn koy gis muy taalibe Baye Serigne Diaw nga xeeb ko kenn koy gis muy taalibe Baye Serigne Diaw nga xeeb ko amut kon nag ñoo ngi leen di gën a ñaanal yàlla guddal seen fan may leen wér ba li ngeen génne liggéey ci yoon wi ngeen am ci li koy seen njort sëñ Cheikh Mansour Diaw de liggéeyal na sëñ Touba ba sëñ Touba fay ko waaye sëñ Baye Serigne Diaw itam liggéeyal na sëñ Cheikh Mbacké sëñ Mbacké ba ñoom itam moom itam yàlla fay ko man mi de am na bés mu ñëw sama kër mosul jóge bustaan ñaare di jëm si Ngijaan te teggi ma at mu ne itam daan ma gane si ñëw yendu fa am na bés dafa ñëw fekk ma am sama xarit bu yaayam gaañu ma dem ma xëy fa mu agsi ci kër gi laajte ma ñu ne ma dafa am xaritam bu yaayam gaañu fa la dem ñu daal may woosi ñu bëgg maa woosi mu ne déedéet nañ fa jaar fekk foofa ci yoonu jëm si Ngijaan la ba mu fa jaaree fekk ma ci néegu borom kër gi ba oto bi yëngoo ma gën muy moom ñu nuyoo mu wàcc dugg ci néegu borom kër gi toog ñaanal mbooloo mi ba mu gënaatee bay jëm si Ngijaan gi def maa jàpp ci loxo xëcc ma ñu dox lu mat fukki mètre ak juróom maag moom képp mu ne ma xam nga li tax ma jaar fi doon jaale sa xarit bi ma ne ko déedéet mu ne ma sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké daf maa mos a jox ab guro ne ma yéeyal ma yéey guro ga maag moom képp mu ne ma defal naa la ci ku faatu ku ne soo ko jaalee mu dem ajana soo ko ñaanalee mu dem ajana nee na loolu sax bariwul ñu ko xam ci man waaye moo tax ma ne sa xarit bi comme sa xarit la naa fi jaar ñaanal ko ndax xam naa ne ku ma ñaanal wala ma jaale la am naa ci yow yaakaar wala man la ko wax te lii may wax dinaa ko wax pencum suñu borom ëllëg ñëpp seeriwaat ko waaw kon jëm jooju ngeen àndal kenn la koo xam ne ku yàlla fay la fay na ko fa mu jëm waaye fay na ko fii ci àdduna boole njabootam muy benn am na jamono yoo xam ne juróom-benn million amee ñëpp dañu dal seen gémmiñ ndax juróom-benn million bari lool waaye fi mu ne nii juróom-benn million fukki million lu ne asalaamaaleykum ci kër gi tey balaa fukki fan ñu joxe ko te loolu mosul am ba fi Baye Serigne Diaw amee nekkee loolu dawul amee noonu kon kër gi dafa yokku jëm kaw
yàlla na gën a yokku yàlla na gën a jëm kaw man de fu ma toll léeg-léeg sax yu bëri ne ma taalibe Baye Serigne Diaw damay bëgg lool xam ne kooka mooy waja waaw xam naa loolu bu baax a baax a baax magalu jooy gi am na fi at moo xam ne dafa ñëw ma tële ko lool te mosuma bëgguma mu manqué mu dellu gannaaw benn yoon mu ñëw nag bés fekk ma yor ñaar dërëm may xalaat nan lay def damay bañ a toog day am nan lay def kuy béykat xam nga mbapat damaa am kuy mbapat gerte ma dem jël ci moom ñeenti barigoy gerte ci kilo fukk ak juróom muy 30 000 booba 30 000 bari na ca laa gën samay ganaar di gën ci sama lépp def ci samay ndab andi ko jooy keroog ndab loolee daa mel ni sëñ bi dafa gis baatinu togg gi ma andi ak di ma ko tëlee bañ ko ne muret mu jàkkaarloog booy rek rongo ñu tuuru bés booba rek gi jëm manqué booba su tey bés booba la jafe-jafe gi am ci ndab loolu booba su tey bi saa su ñëwee lépp a yomb yàlla xam ne ba mu jafee ba mu xool ko ay rongo ñoom tuuru ba bésu tey bi mosul la manqué saa su ñëwee lépp ay mat fi mu ne nii li ñu koy naaw lépp daf may tiim rek benn jafe-jafe amu ci waaw maa ngi sant bu baax di sant mboolem waa kër gi ñëpp jub gi ci nekkul ci doomi sëriñ bi ak soxna yi njaboot gi ñëpp a jub yàlla na yëm kanam jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi diin naaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi di ñaanal baax sëñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér di ñaanal sëriñ Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fi lool tànd ak wér di ñaanal bu baax sunu mag sunu xarit sëriñ Sayar Diaw mu yàgg fi lool tànd ak wér te di leen sant di leen gërëm baax ci seen teewaay bi nga xamante ne si moom ngeen teew di am mbégte bu baax te di leen ñaanal yàlla suñu borom subhaana taala mu jàppandi baax seen liggéey bi ba mu àgg fa ngeen ko bëggee ci li nga xamante ne si moom la ñuy dugg mooy ci daayira bi Tasawudu Sixaar bu Touba Ngédiane daayira Tasawudu Sixaar bu Touba Ngédiane bi ñu koy sos fii xaw naa dire def na ay at yaakaar naa ay 2010 lañ ko fi sosoon di ci dox booba jamono yooyu Serigne Sayar mi ngi woon Amérique booba bañ koy sos it yëgaloon nañ ko moom itam booba ba fiñ suñ jamono ji mi ngi ci ànd ak ñun di ci dox booba mag ñi nekk sama ginnaaw ñu bari bindu nañ ci bàyyi laat mii ak sëñ Modou Guèye Male ci sama ginnaaw mooy itam am na lu ñu ko ci faloon moom kenn ku ci nekk ci mag ñi ñu baree dañ leen a jëloon fal leen ci ay poste ñu ci doon dox ñu ko doon def nag ay 20 góor 20 jigéen fukki dërëm noonu lañ ko doxee woon moom daayira bi muy dox di dox ba jamono ji nga xam ne xale yi ñoom itam ñu baree bari dugg nañ ci jigéen ñi ñoom itam ñu baree bari dugg nañ ci ba daayira bi tax na jéggi na sax dëkk bi ci mbooleem dëkk yi ko wër fii yu baree bari daayira bi egg na foofu ñu baree bari dugg nañ ci biir daayira bi di ci liggéey bu baax a baax ci fukk yi ak ñaar fukk yooyu ba tax ba suñ jamono yi soppi wuñ ko noonu lañ koy doxee ci altine bu jot dañ daan dem di ko bayal sax ab tool bi saa yu musaane kii tamit lépp da delluwaat ci biir daayira bi mu dem ba jamono ji ñu bàyyi tool bi di wut ci ak jur di ko yaxantale di ko yar muy dem nañ ba jënd ci sax ay nag moom ci fukki ak ñaar fukki yooyu dem nañ ba jënd ci nag di ko ba su màggee su demee ba am mata jaay ñu jaay ko dugalaat ko ci biir di ko dem nañ ba am ci it ay matériel yoo xamante ne si ay bâche bu yàggul rek jënd nañ ab bâche boo xamante ne si ñu ngi ko jënd ci 300 et quelques mille yoo xamante ne si ci fukki ak ñaar fukki yooyu nga xamante ne si waa dëkk bi niñ ci àndi ak waa daayira bi te loolu lépp su ma koy wax dama leen xamal ne rek daayira bi ñoom ñi ngi góorgóorlu ñu ngi dox ndax loolu daayira bu góorgóorlu bu doxut mënu ko waaw moo tax ma leeralal leen na leen daayira bi ci boppam moom bu dee daayira bi ngi jaan na seen xel dal mi ngi dox waaye nag dafa am ñu bari ñu ngi ko bokkal ñoo xam ne xëy na bëgg-bëgg ak sopp sëriñ bi moo tax waaye xëy na bokkuñu ci kër gi dëgg-dëgg maanaam ñii ñi ngi bokk ci waa kër si Ismaïla ñii ñi ngi bokk ci waa kër si Abdou Ram Dër bi ñii ñi ngi bokk feneen ak feneen ñu bari daal ñu wax ne waaye tamit to lépp ay soppele waaye taxut mënoo dikk ci daayira ba xàmmee leen ñëpp bu la balaa la ñuy sol ñëpp yi tamit maanaam ñoo bokk bëgg-bëgg ñoo bokk li ñuy def ci daayira bi kon daayira boobu moom alhamdulilah ñi ngi la xam ne daal moom daayira Ngédiane moom ànd nañ nekk nañu benn
ñi ngi liggéey ñi nga xamante ne si moom la kër gi bëggee te it di leen ñaanal it baax tey di sàkku ci ñaan bu baax a baax te xam daal dayre bu dee dayre bi moom alhamdulilah moom xanaa bu nga amee léegi lu nga ci dolli wax rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak sandem leen jégalu bu baax a baax. man la Salpenda Yade doomu Sëriñ Daawuda Yade ak soxna Daba Seen di taalube Sëriñ Seex Jaw di dongom bu ñàkk solo jaar-jaaru dëkk bi maa ngi koy commencé ci Baye Sëriñ Jaw ak ñim fi bayoon rek ñooñu itam ci li ma mën a wax ci ñoom baaxaay rek laa xam ci ñoom. damaa juddu fekk leen ak samay waajur seen dëkk rafet lool ndax fi ñu toll nii daara ji boo fi jóge woon ñëw kër Baye Sëriñ Daawuda Yade da nga yaakaar ne lépp benn la ndax kenn mos a gis wax dëgg yàlla xajaloo ne seen diggante bay la dogal na li nga xamoon ne mooy yàq àdduna ndax am alal mën naa yàq àdduna mën na koo defar waaye mën na koo yàq yàlla dogaloon na li Baye Sëriñ Jaw amoon néew la ko bari ak Sëriñ Daawuda kenn mosu koo xamee marque bi benn la woon loola lu ko waral juboo yàlla dogal na juboo woon nañ lool doomam yi mu fi bayit yàlla dogal na wax dëgg yàlla masala man di gisuma ci ñoom loo xam ne moom ragal naa ko sant naa ci bu baax a baax waaw wax dëgg yàlla day dëkk bi daal maanaam li ma ci mën a wax rafet na ci man rafet na gisuma ci benn ñaaw boo xam ne wax dëgg ne yàlla ñaaw na kon maa ngi ñaan Sëriñ Seex Jaw yal na yàlla yokk fanam ak i rakam yëpp. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm dëkk bi de moom niñ fi nekkee woon metti rek la defoon biñ fi nekkee wax dëgg yàlla ñun fi bokkaloon nekk da ñëpp benn lañ woon kenn daawut xuloo kenn daawut xeex ñëpp benn lañ woon waaye nag metti woon na metti goo xam ne yàlla jëlee na ko daanan soq fukki àndaar ak ñaar wal ko dem rooti kër ndax rooti ci teen kër bi daanan ko def waaye léegi moom yàlla jeexal na lépp ndox maa ngi fi wala ngaan jën maa ngi fi nekk yëpp a ngi fi nekk waaye metti woon na lool booba waaye léegi nag yëpp jeex na maa ngi ñun fi nekk sama morom yi ma fi nekkaloo woon doon itam nenoon fi ba jógee kenn mosu fee wax kenn mosu fee xuloo ba ci kër Baye Yusufa Njaay ñoom ñëpp séeréer yi sax ba ci ñëpp ñoom ñëpp benn lan de waaw mosuñoo jàkkanteeg dara mosuñoo waxanteeg leen ndax dëgg yàlla metti woon na nag waaye nag jeex na wax dëgg ñoom fi nekkal ñëpp lu ma santaane it ñoom ñëpp a ciy nekk ba ci séeréer yi kon nag maa ngi leen di nuyu wax ji dama ko mënut bu baax ma tax salaam. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare gannaaw bi ñu siyaare Sëriñ Muntaxa ñaan ko mu yàgg fi loolu te wér jaar Sëriñ Ahmadou Mokhtar xalifa Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Abdourahmane xalifa Sëriñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma jaar Sëriñ Moustapha Mohamed muy xalifa Sëriñ Mohamed Mbacke Soxna Lo di siyaare Sëriñ Cheikh Jaw di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér di am mbégte bu baax ci jotaay bi di wax ne daanaka ni ko li ci ëppoon sëñ Mbàkke wax na ko muy lu jëm ci biirum dëkk bi ak ñi fi jaar ñëpp rek ñoo leen sant di leen ci gërëm di wax ne dëkk bii nag di Ngijaan Cheikh Mansour Diaw moo joxe woon ndigal ci Baye maam Youssoufa Sall ngir mu sanc ko moo ko joxoon ndigal ci mu sanc ko ñu ne 1920 la ñu ne 1922 waaye daa mel ne 22 bi daal moo gën a siiw ne ci lañ ko sanc ni ko sëñ Mbàkke waxee ak mag ñi nga xam ne ñoom la fi àndaloon nekk fi dëkk bi sancu ñu ko woon ngir lu dul jaamu yàlla ak liggéey Sëriñ Tuubaa maanaam ñi fi newoon jaamu yàlla lañ xamoon ak liggéeyal sëriñ bi ñaar yooyu rek lañ fi nekke woon dëkk bi nag dafa xawoon a manqué ndox moo tax mag ñi fi nekkoon daanaka ginnaaw gi dañ fee nekkin woo xam ne dafa méttee métti ba ñu ci ëpp dañoo mujj tuxu ndax ñàkk mën a amum ndox ñii dem Jawe ñii dem Daa Raxmaan ñii dem kenn ku ne fa nga yaakaar ne daal moo gën ci yow nga dem fa ba dëkk bi sax daanaka xawoon naa gent suñ kër gee rek moo fi desoon ci la Baye Sëñ Jaw ñëw ne dama leen di wettali
ginnaaw yàlla bu dëkk bi bu géntut ba nëgën nañ ko sant Baye Serigne Diaw Mansour moo ñëw sanc fi daaraam ji indi fi ay donga ñu ngi fi liggéeyal yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi lépp loo xamante ne ni ñore na fi mu jël ko yóbbu jox sëñ Cheikh ca sëñ Mourou Moussa sax la ko tàmbalee jaar sëñ Cheikh ba ci sëñ Mbàkke loolu rek moom dëkk boobu li ko sancoon muy jaamu yàlla ak liggéey loolu la ko loolu Baye Sëñ Diaw bi mu fi ñëwee loolu la wéyal ndax Cheikh Mansour mi nga xam ne mooy waajuram mi joxe woon ndigal looloo taxoon mu joxe ndigal Baye maam Youssouf Tall mu sanc dëkk bi looloo tax Baye Sëñ Diaw bu ñëwee loolu la feddali wax dëgg yàlla Baye Sëñ Diaw moom waa tund wi amee nañ ko njukkal am na fi ñoo xam ne ci yeneen diine lañ nekkoon waaye ginnaaw yàlla moom moo tax ñu dugg ci diine lislaam wéetal suñu borom kon nag Baye Sëñ Diaw ku mat a ñaanal la ku mat a sant la njabootam gii mu fi bàyyi tamit ca loola la ñu nekk daa jàmbale ko sëñ Cheikh Diaw ba ci ka sëñ Abdou Fatah mi nga xam ne moo ci gën a féete ak ndaw ci saayir ñoom ñëpp la seen bàyyi nekkoon ca lañ nekk kon la waykatu arab boo waxoon rek tilka asaaruna tadullu alayna fanzur ba'duna ila asaari ca loola lañ nekk jeexiti seen maam Cheikh Mansour Diaw ak seen baay ca loolu lañ teg seenu tànk ni ci guddeeg bëccëg koo gis ci ñoom ci loolu lay xëy ci lay gont waaw kenn ku ne ma nga laxa saayu bañ li ko maamam bàyyeel ak waajuram mu jëm suuf waaw dañuy bañ loola laal suuf ni ko sëñ Muntaxa waxe woon ndax yëf ya mu nga jóge ci ku baax ka muy Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa moom daraam du laal suuf kon nag foofee fa la ñoom ñii fa lañ fa foofee mag ña nekkoon ñaanoon ak Sëriñ Tuubaa ñoom ñii fa lañ nekk kon li leen war a ñaanal mooy ñu gudd fan te wér rek wax dëgg yàlla ab sag lañ ci kii bi ni ko sëñ Moustapha Faye waxee léegi rek bari waal nit ku wane gannaaw këram dellu ginnaaw waaye Baye Sëñ Diaw moom këram dafa jëm kanam loolu moom ñëpp seede nañ ko kon nag ñu leen di sant di leen gërëm waaw di ñaanal mag ñi nga xam ne ñoom lañ nekkandooloon fii ñoom ñëpp rek ñaan suñu borom wàcc ci ñoom yërmande seen njaboot gi ñu fi bàyyi it ñu yàgg fi lool te wér yàgg leen a ñaanal sëñ Baba Nguer tamit ku mat a fàttaliku la yaakaar naa ñëpp xam nañ ko fii moo ñu fi juddoo soreewuñ moo tax ku mat a ñaanal la ndax taxawaay bi mu amoon ci dëkk bi moom itam te loolu lépp itam day delluwaat ci Baye Serigne Diaw mi ko fi andi woon rek dama leen di wax ne mbooleem donga yi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji mennum Baye Serigne mennum Baba Nguer laa ma sa gis Baye Serigne Diaw ñu taxaw waxtu julli Baye Serigne Diaw ne ko demal ci kanam amul kenn ku ko am ci donga yi Baba Nguer laa ma sa gis mu jiite Baye Serigne Diaw ci donga yi ci li ma jot a xam xamu nag la ma xamut la nga xam ne moo mag waaye li ma fekkee moom mennum Baba Nguer laa ma sa gis Baye Serigne Diaw jiital ko ci ak julli timis la moon fii ci jàkka ji waaw loolu moom ci kanam ñu ñëpp waaw kenn jeex na kon Baba Nguer dëgg la waaw moom kay ci moom laa ko mos a gisee kon nag ku mat a bàyyi xel la te di ko ñaanal bañ ko fàtte ci dara ndax dara maanaam nekkul lu ñu téem lu dul moom it liggéey Baye Serigne Diaw bii jëm ca kanam ci la doon dox ndax ma nga féete woon ci wàllu culture commission culturelle la bokkoon te ci loolu la doon xëy moom it di ci gont nu mu fexe ba kër Baye Serigne Diaw gi jëm ca kanam waaw ñoo ngi leen di sant baax di leen gërëm Baba Nguer doon maa mënut a wax ci moom. waaw murid bi gën ci murid yi mooy murid bi nga xam ne saa bu sëriñam amee yitte rek xelam dem ci moom saa bu ay mbokki taalibeem amee yitte seen xel dem ci moom te Oustaz Baba liggéey bi ñu bokkoon di ko liggéey Serigne Touba saa bu ñu daan am programme rek xel yëpp dañuy dem ci Serigne Baba ci yombal gum ñu ko yombal foo ko ne ejo mu ne ejo am fasaatu lisaan suñu borom defal ko ab yar ak ay teggin maanaam moom dafa bokk ci résultat yi Baye Serigne Diaw Mansour sagu Baye Serigne Diaw la itam ndax dafa neex lool nga yar ab taalibe ba noppi ca moom ku ko gis xeemeem ko te Serigne Baba musta yàq deru Baye Serigne Diaw Mansour fépp fu mu mas a waxee wala mu dox wala mu jëf ñu ne ku ko yar te ka ko yar mooy Baye Serigne Diaw Mansour kon yàlla na suñu borom yokk ko ay leeram te taas ñu ci barkeem bi Baye maam Youssoufa Sall bi mu wàccee dañoo wax ne kilifa yi dañ ne wax nañu sax sëñ Modou Moussa moo ko wax ne bànqaas bu mag fàq na ci kër Cheikh Mansour
waaye sëñ Baba mi itam bi mu wàccee liggéey ñi nga xam ne mooy njabootu Baye Sëñ Jaw Mansour gi li ñuy wax mooy bànqaas bu mag fàq ni ci kër gi kon taalibe bu nekk ni sëñ Baba da war a mel. jërëjëf Serigne Sayer Diaw mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi di Ngijaan ñi ngi sant bu baax mboolem ñi ñu fi fekk muy kilifa yi mel ne Ngijaan Serigne Youssoufa Sall mi ko sanc mi ngi ko sanc 1922 te loolu di loo xamante ni ne ci ndigalal Cheikh Mansour Diaw la ñi sant yàlla bu baax bi mu ñu jaglelee jataay bii nga xam ne noonu dañ fay yëg sëriñ bi bu baax a baax dañ ko fay yëg bu baax a baax a baax mu doon loo xamante ni ne tawfeex la ci noonu sëriñ bi digal nu ko nu am ndimbalal defal ko ko sant yàlla nag war na ki solu dàllam takku laxasaayam di dox ci yittey njabootuk Cheikh Mansour Diaw képp ku ko yàlla jagleel yàlla defal na la lu la jomb loo xam ne suñ boroom kum dogal kilifa sant la ko war ngaa neexal kilifa googee kon nañu ñaan suñ boroom mu gën a yàggal Serigne Cheikh Diaw Mansour gën noo yàggal noonu itam ba lu muy bëgg rek bu ko tuddee ci làmmiñam ñu jëfe ko lépp suñ boroom mën na ko di sant mboolem njaboot gi Serigne Sayer ñu ngi lay sant bu baax roy teef nga ku neex a àndal nga sëriñ bi rek la ñor njabootuk sëriñ bi rek la ñor te la moo loolu mooy li fi nekk ndax bu la sa bopp ñoree sax njaboot ñor la doo seetaan ab jàmbur kenn mësulaa dégg ci dara lu dul bëgguk sëriñ bi te noonu lépp lu xew ci njaboot gi ak fu mën di ne bu ko sëriñ bi yéegee danañ ko xam waaye roy tef nga ci lépp yàlla na la suñ borom kàttanal sunu waajur wi fi nekk yàlla na ko yàlla doole yàggal sunu kanam te wéral ko ak mboolem njaboot gi fi ne nuy sant bu baax ñi fi nekk di sëriñ Moustapha Faye mii di wóola réew sëriñ bi waaye di ko xam ne juumut ndax joxoñub sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma liggéeyub Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom rek la topp bàyyi sëriñ daw tricher li nekk ci moom rek la doon wane te li nekkoon ci moom mooy defar jaamu yàlla yi ndax yàlla defar na ko ba noppi ku sëriñ Touba leewu jox la tur defaru nga yàgg na garaat yi murit góor yàlla di sàkku keroog la ko suñ borom sol ndax sëñ Touba moo ko leewu tudd ko agent it leewuk sëriñ Touba loolu la ñuy xalaat loolu la ñu war a bàyyi xel leewu nit sëñ Touba leewu ab tu tànk taf la ci noppam dafa joxañ sëñ Modou Diaw ba xam mu jàkkaarloog la xoof ma foos joxañ sëñ Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka mu jàkkaarloog la xool ma foos kon bu leewoo bàyyi sëñ Diaw Mansour taf la ci noppam dana dégg waxi malaaka yi maam Serigne Sarr nee na sëlëm nga ko sëñ Touba daan sëlëm ca gànnaar moo tax bu sëñ Touba daan am gani malaaka mu di leen gis ci ëtt bi di joxañ nam nekkaloo naan leen xanaa gani malaaka yi sëñ Touba am gisu leen ko bu taflee ci noppam kon waxi malaaka yi da koy dégg kooku la nu yàlla boole loon nag ñu war a sant yàlla bu baax a baax sëñ Moustapha ñu ngi lay sant bu baax ndax Pastef rek nga jàppee sëriñ bi dundal ak murid rek nga jàppee sëriñ bi te it liggéeyal yàlla nga ko jàppee ndax da nga ne daa nekk ci yoon wa te ma bëgg a jaar ca yoon wa moo tax ma topp ko xam nga ne kon topp gi am na sens am na ndax fu sëñ bi masaan woote rek fekkee dem nga fa belal googu ngay wax boobu ñun ay tu tànk lañ ci daara ja lu ñu fekk luñ doon wax njabatuk sëriñ Diaw danañ loro ngir maru metti ak xiif bu metti kenn loru wu fa de te fu ko sëriñ bi masaan jox ndigal ànd nga fa ak moom kon yow ci sa bopp nun noo la war a neexal ñoo la war a seet si yàlla na la suñ borom doolee kàttanal sunu mbokk yii fi ne di njabootuk Baye Samba Yadd Baye Dib Yadd ak Baye Ajjuma Juuf ñoom ak Baye Njool Seen ak ñi leen jiitu yéen seeni waajur ak sëriñ bi duñu woon ñaar kenn lanu noo bokkoon bëgg-bëgg noo bokkoon doxin bokk fu nu jëm mosuñoo reer ak moom ci dara amuñu woon ak bëgg xanaa bëgguk sëriñ bi te nag duñu woon ay jaahil de borom mi xam-xam lañu woon yu fees dell jaay seen lépp jëndee ko taalibe bi ànd ak sëriñ bi bëggatuñ dara kon bu ngeen defee nii yéen
la mag ña nekkoon rek ci ngeen nekk yàlla nañu suñ borom saxal waaye nag dañuy wax ne ku am jukkay gaynde boobu bu say bët xonq di nga war a xor-xoral kon Serigne Cheikh moo mel noonu Serigne Saliou mi jiite daayira bi li mu wax ne moo fi ne néew doole wéet teewut a liggéeyal yàlla li nga sëñ bi dafa wax ne li nga nekk te yàlla tax yamala ci yow junni nit ak yow kenn boo ko defee suñ borom jàppale la ci Saliou mooy jàmbaar rek sayerit di koo xamante ni ne Pastef bi suñ borom def ci moom nëbb na baatinam moo tax ñi ko topp force suñu am pas-pas bi moo waral ngeen am ba jënd baas loolu ndimbalal yàlla la fédération bii nga xamante ni ne moo lëkkale liggéeyub kër gi te yéen a ngi ci biir ni muy sase daayira yu mag yi di sase section yi noonu la leen di sase ngeen di bay seenu sas na dama ko soxlaa nga xam ne màggalug bustaan gii nga xam ne ci la ñu jëm si mu war a doon juróom-ñetti fan ci weeru diggu kàmm wii yéen seen bopp seenu sas ñëw na te xam naa ne bu ngeen ko béyatu la ca des bëriwut njàmbaar googu nag moom la sëriñ bi soxla fu waay mën a nekk ak ci lu mën a ne mu tàmbale ci sëriñ bi yam ci sëriñ bi sëriñ bi fekk ko ci boppam lijjanti lépp sëñ Baba Nguer mii ngeen tëjee ba mu jaxase ñëpp sun borom da koo dimbali sëriñ bi waxtu ne day wane liggéeyam gis nga ku jël sa bopp jox sëriñ bi bàyyeeg sa bopp sëriñ bi dafa loolu jomb looloo ko dal dafa profité ab liggéeyam Baba man xam naa ci dara ndax man lépp luy yokkute kër gi wala muy doxal kër gi man ca laay xëy ca laay gont soo masaan émission waajtaayu màggal dama koy yeexe woo danaa woo sëñ Mourtala ba mu waaj damay jékki-jékki ne ko Baba mu ne ma ne ko foo ne bu ne maa ngi Tuubaa ma ne ko ñëwal léegi fitna ji mi am ba ñëw ak pas-pas bi mi am ba ñëw Daaru Salaam lay jógee dëkk bi xat lool yooyu yëpp nag liggéeyal ak gëm ak wóoloog yaakaar ga mu defoon waaye sëriñ bi daa njëkk ci moom mujj ci moom yàlla bu ko cet jiitu asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu di ko yéen di histoire teen bi liñ ci xam ci lu gàtt rek gannaaw temps bi dafa xaw a xat teen bi nettali lañ ma Baye Youssouf Sall moo ko fi gas ci nettali Baye Cheikh Sall nee na Baye Youssouf Sall moo ko fi gasoon te ba mu ko fi gasit nee na gasu ko ci menn at nee na danaa def saa bu nawet bi jàllee mu jël ay mbaamam dem njaareem jënd ciment ñëw gas fu mu yem fa ba déwén mu dikk gasaat nee na noonu la ko doon gasee nga xam ne mag ñoom daaw ñu sonn daaw ñu yokkat ni ma ko doon waxee kii léegi suñu màggat ci yoon yi ma ne suñu jamono jii léegi moom boo bëggoon a gasu ko si yaan nit ñëw découragé la ba nga bàyyi waaye kii teen bi gasu ko ci menn at ay ati at la ko teen bi sax mujjoon naa xawoon a yàqu ba daanaka lépp xaw naa mbab waaye gannaaw bi dafa amoon ku lor woon ci teen bee ci forage ba léegi maire bi nag di wër di sakk teen yi yii mu leen di wutal kubéer ba mu fi ñëwee nag ne ma léegi damaa bëgg suul teen ma ne ko loolu suul teen moom du xalaat man ma loo bëgg ma ne ko daal li ma bëgg daal defaraat pind bi soo ma ci mënee dimbali mënu waa baax na léegi kon da ngay wër ku la ko mën a defaral ba may wër ba am ay bambara yu nekk fee ñu defaral la pind ba mel nii waaw moom daal loolu daal ma histoire teen ñi ngi ci seen tuwaat yeneen ay kii daal bu fekkee yàlla dogal na ko lu mel ne ay wutoo ko ay pompe forage ak yooyu yëpp daal mais ba nañ ko nag xanaa ñaan suñu borom mu defal nañ ko waaw fi ne nii sama gannaaw mooy tool yi nga jaan lii ngay jàkkaarool boo weesoo ne tuuti rek ba nële fas ba dem ci tool yi suñu Saliou la foofu sax wax nañ ci ab histoire boo xam si mooy jamono yi suñu Saliou du gor fii am na ci gars yu xaw na ëppoon yoo xam ne si maanaam dañoo ruujoon ba xaw a saaraan ci tool bi dégg naa suñu siidi suñu eblaat moom la yebaloon mu ñëw fii doon ko nemis suñu Saliou moom la fi yebaloon nee na bi mu ñëwee ba gis teen bi la dafa daal wàññi ko dellu ci suñu Saliou na ko fee ñuy wax kat ki la joxoon tool yi moomu ko ndax gis naa fa teen te nit du gas ab teen ci fu moomut waaw nga xam si li la féete ne moom mooy tool yi suñu Saliou li féete ni ma ñun boo demee ba weesu forage bi ne it fa la suñu Saliou commencé waat jëm noonu jëm dooka waaw loolu daal mooy yaatuwaayu tool moom waaw jërëjëf asalaamaaleykum سمونا به واحتوينا المنى وهسنا به خير كنز الغنى نمته جدود الكرام إلى العلي والهدى والصفا رضيت عن المولى تعالى الذي رفع yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Diaw Mansour TV te bu leen fàttee laal cloche bi